mboolem ñi ronu baas bi ñëpp day dégg sunu kàddu kenn ku nekk ab nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sunu borom jox di sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi di ko sant itam bi nu maye ak fekke ak tal di ko ñaan itam mu mayaat na ko at yu bari te mànd ak xéewal ko sëgu yaatu ba li ngeen yéene suñu borom def ci lu kawe njot barakat Cheikhul Khadim di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalente rek kàddu laayante biir kàddu soññente jëm ci ay taxawaay yoo xamante ni daf noo war ci sunu diggante war nu itam sunu diggante ak sunu borom te dund gi dafa gàtt li ci xaj bariwut ba tax na sunu tajee ci jataay yu mel nii laaj nañ bu baax a baax nu fàttalante ngir kenn ku nekk mën a fagaruwaat jekkalaat sa toogaay fedd liwaat sa laxasaay jëm ci kanam mu mel ne bis yi ñaar rekk moo ci xew te mooy ñaanal bokk yi dem ak fàttaliku leen waxtaani li nu séq ñun ñi fi des nag liñ séq daa bari xajul ci ab jataay waaye mën nañ jataay bu ñëw ñu jukki ca dara waxtaane ko ba ëllëg waaye ñaanal bokk yi dem moom farata la ci ñun ndax moom lañ leen deseel ba keroog ñu leen di fekk te it foofee ñu tëdd dara du leen fa jariñ lu dul ñaan kon war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax kon luñ fi jàng ci alxuraan jàng ko ci xasida def ko ci istixfaar salaatu ala nabi def ko ci berde yàlla na ko suñu borom nangu te def ko ci seen téere yi jëf yi barakat Cheikhul Khadim ñi fi desit suñu borom dimbali leen teg leen ci aw yoon bañ koo wàcc ba soob ko rek incha allah mu mel ni dafa am ay taxawaay yu ne ci kanam yoo xamante ni nii su ko nit bàyyiwut xel lu ko neex mën na caa nekk waaye su ca àggee nag réccu rekk la koy indil te mooy law kunna nasma aw naqil ma kunna fi ashaabi sa'ir loolu nag jaadu na waxtu ci nekk wax doomu aadama yi li leen di xaar te du jaas ala kulli xaalin danañ ci àgg ndax newut ci sunu gannaaw ci sunu kanam la ne mu newoon sa gannaaw danga naan weesu naa ko walla booba ju dooguma waaye lii ci kanam la nekk te nun ñépp nu ngi dox jëm ci te daanu ci àgg balañ ca àgg nag laaj na ay taxawaay yoo xamante ni ku ko taxawewut boo ca àggee danga ko réccu loolu nag moo fi indi woon mag ñi seen taxawaay yi ñu doon taxaw ci diine ji taxaw gi ñu doon taxaw ci bokk gi rafetal gi ñu doon rafetal seenu dund wàccaayu taxawaay yooyu rekk moo ko indi looloo taxoon Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañ def suñ jëwriñ mu ne ci sunu kanam dina soññ ñu di ko roy mu waxoon ni na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëddaaya nga ca kanam boo xam ne da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax mboolem ku ngeen fi déggoon ñun wàcc na ab liggéey ba léegi ma nga tëdd
tëdd di ndege rek la dara xewagul nag tëdd di ndege rek kon wax na noo góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla te nargan ci sunu bopp te xam ni loolu rekk mooy dara ku ko defut danga ko rëccu yi te fa ngay rëccoo nag day fekk rëccu yu wees bokk yi suñu borom moo digg ni ku dem doo dellusi kon ñi fi des am nañ bénéfice bu rëy rëy suñ ko xamee ndax des gi ñu fi des moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni genn nokki doomu aadama moo gën a foor urusu ngalam mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel koo ci fëggaatoon laaj ko loo gën a bëgg muy dellusiwaat àdduna te bokk yi loolu mënta ne kon ku fi des war ngaa waaj bu baax a baax ndax yaa ngi ko dëgmal te doo wàññi ko te saa yoo xëyee di ko gën a jege dafa am benn waay boo xam ne dafa gént ci ab àll gaynde di ko dàq muy daw ba mu yàgg mu séen ak teen ñu def ci ab goj bi mu amul pexe mu daw kalambitu ci goj bi daw tuuti ci biir teen bi daal di façon kon jàpp na ni mucc na ci gaynde gi waaye nee na mu gis ñaari janax ju weex ak ju ñuul di awante pas-pas bi bu kii ñëwee ngarañ ba sonn dem janeen ji ci des ñëw mu yërndu ci ron teen bi seen itam jaani ñàngoor yu mag joo xam mi ngi ci biir teen bi kon gaynde la doon daw waaye wóor na ko ni bu goj bi daggee la muy fekk ci biir moo gaynde ga yam ci moom te ñaar ñi awante goj bi di ko kej moom duñu bàyyi ba mu yeewoo mu dem seeti genn nitu yàlla laaj ko géntam googu lu mu doon mu ni ko gaynde gi la doon dàq mooy sa dund gi waaw mooy dee mooy la doon dàq te dana la jot mu ni ko teen bi nga duggee ci teen bi goj bi mooy sa dund gi kemte lay loolu yi mu xooju ci biir loolu mooy ak dundam mu ni ko ñaari jinax yi kenn ki guddi la ki ci des bëccëg la ñooy kecc sa dund gi ñoo koy lekk mu ni ko loolu yi ngay séen ci suuf mu niru jaani ñangoor mooy sa bàmmeel kon nit amut fu muy rawe war naa bàyyi xel boppam bu baax a baax te bañ a topp rek rumbulmaa bi ak yëngutu bi ak bariwaayu nit ñi duñu wéttal lu mu xumb ci ñu tasaaroo la ñuy jëm buñ jógee fii rek kenn ku ne da ngay tëri ku ci tëdd sa néeg yow doo nga ci nekk te loolu mooy bi ci gën a simple waaye nun ñëpp ci biir pax yi lañ jëm te bàmmeel deesu ko bokk dee du wàlle kon ku góorgóorluwut sa bopp rek nga koy def loolu moo tax nag niti yàlla yi ak boroom xam-xam yi duñu noppi duñu selaw waxtu wu ci nekk ñu ngi wax waaye dafa mel ni nit ñi ku leen nax lañ bëgg boo leen di wax li leen di jariñ daanaka dañ lay defum noonu ndax nit li ngay wax dafa naqari ndax dëppoowut ak seen bànneex walla li ngay wax dafa metti ndax dëppoowut ak seen bakkan te fekk li nga leen di wax du say waxi yàlla la te danañ ca àgg waaye dal liñ bëgg mooy ku leen waye falal jaamu yàlla mooy mag ñi liggéey nañ ko ba pare dañuy nelaw rek ceewoo ji àjjana loolu nit ñi loolu lañ bëgg a dégg dajj nañ siraat doo su ko jéggi yooyu rek lañuy bëgg a dégg boo demee ci rob bu ñu suulee léegi daal ni la ma nga àjjana walla fa mu jëm moo ko gënal fii mu jóge yooyu yépp jenn wax wéru ci njort ak xel mu rafet rek lañ ko teg waaye liy dëgg mooy nañ ko ñaanal ak dem bàyyi la fa yoon daal lan man nañ ko ñaanal ku yoon joxe ñaan ak dem bàyyi la fa
moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni ab séet la ko boroom këram di nawe du topp yu bari. noonu nag ku ci faatu bu rob ba xumbee dañ koy commentaire di gis nga robam bi ni mu xumbee ni mu mbooloo mi bare, waaye kenn xalaatut bañ ko fa tegee wàññi ko moom dong mu des fa di xaar jëfam. bu dee jëf ju baax fa lillaahi alhamdu, bu dee ab safaana yaa koy yëg yow képp la concerné. loolu nag koo ko xam war ngaa góorgóorlu bu baax a baax. Sëñ Tuubaa doon wax ni nit juróom rekk la, muy ak ruu ak sa yàpp yaram wi ak yax yi ne ci biir, ak alal ji la suñ borom dénk, ak jëf ji muy li ngay jëf ci say cër mbaa nga di ko jëf ci sa alal. juróom ñooyu rekk mooy doomu aadama. sëñ bi nee na ruu gi suñ borom da koy fopp. loolu moom deesatu ko jàngale, ku ne teewe nga ko mbaa ñàkk nga mbokk mu la jege moo xamante ni roogaa fa nekkatul, kon la fa des amatul njëriñ. yàpp wi sax yee ko moom, yax yi suuf see koy lekk. alal ji suñ boroom a koy fopp jox say bokk ni leen séddoo leen ko te bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. gisagoo ñenn ñuy donn ñoo xam ne bañ paree sant nañ ki dajale alal ji, seen yoon newut ci moom. léegi sax day indi fat ab xuloo ak ŋaayoo ak bokk gu yàqu ngir miraas tas na kër yépp. léegi sëñ bi ni luñ la fay bàyyi, nee na jëf ji lañ la fay bàyyi. jëf ji nga doon jëf ci àdduna buñ agsee ci buntu pax mi, jëf ji moo lay wax ni la duggal ci biir bàmmeel mi ma fekk la ci biir, mbaa ma dugg ci biir nga fekk ma ci biir, waaye jëf ji moom du ngeen tàggoo mukk. Sëñ Tuubaa teg ci ne yàlla na te nay jëf ju baax, ndax bu dul jëf ju baax danga am problème. te bokk yi foofu suñ borom da koo lëm barsàq lu la ci waay mën a wax mooy ña ci am pexe bariwut. dafa loxu te dafa lëmu, kumpa la. yiñ ciy wax yépp ginnaaw alxuraan ak xadiis wala wax yu nit yàlla yi, te nit yàlla yi liñ ci xam lépp kenn wax loowu leen, tuuti lañ cay wax. kaneen ku la ci mën a wax dara gént lay doon. gént naa gis diw ak fa ma gént diw gis ko rek, ay gént rek lay doon. gént nag moom day su ci sukkandiku, mën naa rafetloo nit njort nag, waaye dañ leen jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna. moom la mag ñi woote, ca lañ tegoon seen tànk. moo tax Sëñ Tuubaa ni diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. nga képp ku téye dara te du lislaam, loolee nga téye doy su ko cant, maanaam doo ci amee dara. kon dana war a góorgóorlu ci lislaam jooju yi nag li mu santaane góor ak jigéen a ci yem, ñoo ci yem képp ci ay taxawaay. fiñ ci wuutee fu néew la, muy kemtalaay ni leen suñu borom wuutalee ci bind. nga xam ni jigéen day am ngànt te góor amut ngànt. bu ngànt ñëwee ñu ni la baal julli gi ba ngànt li jeex, boo laabee delluwaat ci julli ga fay loowuñu la julli ga. waaye bu dee koora moom dañ naa la baal, su ngànt la jeexee bu ñu waree nga fay. jigéen ñi nag kenn mënu leen a fay loo boru koor. ñu ci bari boo waxee dañ naan lépp leen tiwuma ak yàlla, yàlla lépp leen tiwut ak yow, dalaa digal ni la defal nàngam, soo àggee ci nàngam baal. bari na ku koy sóoru nag te da ko xamut. yërmandeem ji bari na lool, bari na fu mu tudd xafoorun rahim, waaye nag teg na ca sadidul iqab si tawli, mooy ku tar ak mbugal. moo tax mat naa moytu bu baax a baax. su ko defee bokk yi ne ci sunu kanam tey yu baree bari yoo xamante ni nit nanguwut a xalaat jëmale ci, walla su ca xelam duggee da koy génne. topp àdduna rekk ak xoy-xoy yi, topp koomum àdduna mi ba tax nga sàggane jaamu yàlla, sàggane sa diggante ak say bokk, sàggane rafetal sa diggante ak jullit yi.
ba tax nu la neex ngay doxee loolu ku ko ci def danga ko réccu pexem saytaane la nag mooy tax nit ki bi mu koy def du garaaw ndax saytaane dafa bari lum nu naatalal bari lum nu rafetalal lool ci biñ koy def waaye danga koy def ba pare nag sa conscience door laa yedd nga xam ni lii nga def waroo ko woon a def saytaane nag day mbër mu am doole te bari pexe ndax suñ borom a ko dooleel ndax dafa am nitu yàlla kuy wax ni dafa gis saytaane mu tiim kuy nelaw yor wantaayam di ko upp te booba kuy julli ngi ci wetam kooku gis ko ni ko waaw lii ngay def kii ngi julli amoo ci moom soxla kii di nelaw nga di ko upp nee na saytaane xamal ko ni ko li may def xamoo ci dara mu ni ko mu ni ko gis nga kii di julli mu ni ko waaw mu ni ko julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defar xamut nu ñuy defari julli gu yàqu julli gi baaxatul mu ni ko waaw mu ni ko kii di nelaw mu ni ko waaw mu ni ko boroom xam-xam la moom laay bañ mu yeewu ndax bu yeewoo julli gi baax foofu la àdduna toll ak ñun bari na koy def dara nga di ko laabire ñaare baat yam lay wax sax jaral na la nga maanu ci mbiram nit day def dara ci diine nga ni ko lii waroo koo def mun la sa yoon nekku ci walla sa julli gi yàqu na mun la sama diine dugaluma la ci liñ nangu daal mooy marché sàngam dox na boo fa demoon da nga am dara wala marché ni sàngam di boo ko yóbboon barab sàngam loolu daal koo ko ci wax moom dana jël sa numéro téléphone dana nangu nga conseillé ko waaye seen mbirum diine ak seen mbirum ëllëg moom dugaluñ ci kenn loolu lépp nag pexe saytaane la bu baax a baax Sëñ Tuubaa dellu wax ni tallaahi laysa yanfau sax su xada xind xulooli ramsihi xayru xuda giñ naa ci yàlla ni nit su duggee ci biir paxum bàmmeel dara du ko fa jariñ lu dul ak njub Sëñ Tuubaa nag bu waxee képp jar naa bàyyi xel waxantuma laa nag bu giñee tallaahi te mos naa wax soxna Awa Buso mooy waajuru Cheikh Mouhamadal Fadal ni ko Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bala kenn tee jaamu ji yàlla Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bala kenn tee jaamu ji yàlla Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bala kenn tee jaamu ji yàlla ni ko Awa Buso àjjana benn buur la am te ko jaamut doo ci dugg àjjana benn buur la am te ko jaamut doo ci dugg képp ku yaakaar a dugg àjjana te nanguwoo jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na sa yaakaar tas na loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax daa bari ay baat yoo xamante ni àdduna da ko yett dugal ko ci suñu biir ñu di ko paasante booy déglu bàyyi xel ba mu yàgg da ngay defe ni yàlla taalibeeb Sëñ Tuubaa yàlla du ab taalibeem du taalibeeb Sëñ Tuubaa du surgam loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax genn kilifa diine gu nekk Sénégal goo xam ne yàlla sab taalibe wala sab surga boo xam ni fu la neex lay xëy amut nit ñi nag lu leen neex mën nañ ko wax waaye loolu amut loolu du tawxiid te mag ñi tawxiid lañ doon jàngale wéetal yàlla liñ doon jàngale mooy bëgg nit ñi sax ci ak jub liñ doon jàngale mooy bëgg nit ñi tege ci siraatul mustaqim su fekkente ni loolu mënta am suñ digg ak mag ñi rupture la mooy dafa dog xamatuñ fuñ jëm mooy mag ñaa nga jëm penku ñun ñu jëm sow loolu nag wëtul sunu daje mat naa bàyyi xel bu baax a baax su ko defee dee ngi ci diggante bi te bokk yi dañuy wax ni mettit woo fi mën a daj ba di ko nettali ci aw mettit ndax ñàkk ga fàtteeg taraay ba bëgg a dee ko gën a metti te loolu moom bunt la boo xamante kenn ku nekk ci ñun dana ci jaare ni mu wóoree ni dikkinu àdduna noo ko bokkule ñu bàyyi xel ni génnin wi itam noo ko bokkule dikkinu àdduna moom weesuwut ni ni dikkee jóge ci ëmb juróom-ñeenti weer wala lu ko yées gane àdduna ñu dooñ laxas jox imam mu tudd génn gi itam mooy doggale sang jox imam su ca noppee ñu gas suul yooyu rekk moo fi nekk yooyu nag ginnaaw wóor nañ la mënoo cee mucc war nga gëm ni leneen la ca kanam suñu borom di la ko wax
su ca àggee noonu la koy doxale ak yow. yàlla li mu wax dana ko def. ku koy nattable danga bàyyiwut xel settantaloo fi nga jaar ak moom, waaye fi nga jaar ak moom boo ko settantale da nga xam ne lam lay wax ca kanam te àggu ca su ca àggee ni nga dundul noonu la koy defe. moo tax boroom xam-xam yi ngir delloo siwaat nit ñi moo leen taxoon ñu leen di wax mettitu bëgg a dee ni mu tare. problème bi nag mooy ki xas dem moom mënta delsi ba nettali fi mu jaar, te yow mi ko tiim mu ne ci wàccaay léeg-léeg da ngay defe ni lu yomb la ndax daa gàtt. muy nit day wax ak yow ba mu yàgg mu ni cell nga laal fekk faatu. nit day tëdd nelaw continuer. nit mën naa jaare ci wopp walla accident. yooyu yëpp da ngay jàpp ni lu yomb la. dëgg la mën naa yomb, waaye léeg-léeg itam mën naa jafe. mën naa yomb lool nag ba mel ni meew muy génn ci batt boo koy ratt ni muy yombee ci génnaay gi nga xamante ni nii ki nga koy génn ci moom daanaka mën na koo bañ a yëg. waaye léeg-léeg nag mook deret ju génn yam la koy génne du doon sago. yooyu itam nit da koy bàyyi xel di ko waajal. moo tax boroom xam-xam yi bi ñuy joxe misaal ci faatu dañ ni mi ngi mel ni xar moo tiim di ko fees te rendiwoo ko. diggante boobu li mu fi daj ci mettit ba keroog der bi di tàggoo ak yàpp yaramam ñu ni bëgg a dee ko gën a metti. ñeneen ñi ci des ni mi ngi mel ni picc moo suqi ba mu set nga teg ko ci ab pool di ko saaf ba keroog muy ñàkk bakkanam. diggante boobu li mu fi daj ñu ni bëgg a dee noonu la mel. ñeneen ñi ci des ni mi ngi mel ni caggub dégg bant boo xam dafa am ay dégg dugg sa yaram ba fu ne mu jaar fa ba génn ci kaw ñu jox ko am doole ni ko buddi ko rocc ko mu dem. ñu ni noonu la mettee. loolu itam nag léeg-léeg yërmaande suñu borom mën na caa dugg ba buñ koy nocci mook mboros moo fasu teyam du am benn jeexital. waaye nag léeg-léeg itam nag mën naa tar, waaye ginnaaw suñu borom waxul la da yow góor-góorlul ca lam la sant fexe ba waxtu wu ci nekk mu di la ca seen. ñàkk gi nga xamante ni nii ki dem del siwut ba mën noo xibaar la ca xew nag tax na léeg-léeg boo koy waxtaane ñenn ñi dañuy defe ni yaa ko ñàngale noonu yaa ko diisale noonu waaye demewut noonu. mi ngi mel ni gone gu jigéen gu musta am doom rek ki jaar ci amum doom bu lay nettali mettit ya ca nekk doo ko gëm ndax daa am doom amaat doom, waaye boo ca tollee ngay xam ni nekkate lim la doon wax am na lum la ci nëbb. ndax mettitu am doom rek fi mu toll nii moo ko dammandoo 20 yax ak ñeent ci nit ñooyam diggante boobu doom ji di génn. waaye bu doom ji rotee rek mettitu fàtte nga ko. loolu coobaree suñu borom la. li fekk àggu ca nag doo ko xam, waaye boo ci àggee ngay xam ni aw mat metti na. waaye boo koy nettali ku musta matu ngay defe ni dangay ñàngal rek waaye demewut noonu. loolu ay tolluwaay la yoo xam ne ci kanam la ne. kon lépp loo xamante ni nee nañ la dana wayefal sukuraat dana tax boo ca tollee jafe-jafe du am. loolu nit war na ko fonkal boppam bu baax a baax téye ko wërta xaar sax ñu di ko ci soññi wala ñu di buñ la ko xasee wax benn yoon jàppoon naa ni jël ñaareel. te loolu ku ko bàyyee xel saw toogin fii ci àdduna dana wuute lool ak tooginu nit ñi nga xamante ni bàyyiwuñu xel lu bari. mu des fa tëraay biir bàmmeel nga xam ni kër gu xat la te lëndëm, kër gu sew ruuj la boo xamante ni genn wet nga fay tëdd doo wëlbatiku, amul foo jóg di doxi jëmoo fenn, te loo gudd fan li ngay tëdd ci biir bàmmeelu ko ëpp. loolu ku ko bàyyiwut xel lu la neex mën nga caa nekk. kër gi benn bunt dong la am te boo duggee ñu sakk ko. te da ngay gis fii ci àdduna rek jafe-jafe yi ngay am bu courant coupé wala jafe-jafe yi ngay am léeg-léeg sa biir këru bopp boo bàyyiwut xel bàmmeel lu la neex mën nga caa ne ndax yow rek yaa cay doon. léeg-léeg nag seytaane yett ay baat di ñu ko neexale
nu gëm ko waaye li wér te wóor mooy kenn ku nekk sa biir bàmmeel sa jëf moo la fay wéttali jëf jooj yi bu fekkee jëf ju baax la suñ borom mën na koo soppi ñi nga gënoon a bëgg ci àdduna seeni jëmm ñu defa di la wéttali ba keroog bis penc di ñëw su fekkente ni ab safaan la it suñ borom mën na koo def mu doon ñi nga gënoon a ragal nga xam ne foo leen mësa seen safit wi dem ñu ne fa di la wéttali ba keroog bis penc waaye benn sëriñ du bàyyi bàmmeelam ñëw ci sa biir bàmmeel di la tëddale déedéet loolu moom gars yi dañ ci commentaire waxtu wu ci nekk waaye demewut noonu déedéet jëf rek kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax tëraay boobu yi nga xamante ni amul fuñ ko mën a limité lu dul ni day soob suñ borom te ba àdduna xewee ba aadama wàccee ci kaw suuf ba léegi mboolem ñi fi tëdd ñëpp ci mandat dépôt rek lañ nekk dara xewagut bis penc ci taxawagut suñ borom atteegut jaam ñi kon min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuna nit ñi ñu ngi ci barsaq di xaar foofa nag daa am dunduk boppam goo xamante ni boo ko jàppee ni dunduk àdduna dana la tromper su fekkee da ngaa jàpp ni sa kër nijaaya wala sa kër baaya dana la tromper léeg-léeg bu nit faatoo nit ñi li ñuy jëkk a wax rek mooy boo demee diw ak diw gisee nañ man naa ne de waaye ñàkk gaa gisee itam de mën naa ne waaw man naa ne mooy mandat de dépôt rek lay doon mandat de dépôt nag léeg-léeg mën naa neex léeg-léeg itam nag mën naa safaan lu bari suñ borom dana koy misaal fii ci àdduna da nga gis ñoo xamante ne ni fañ leen tëj ci kaso moo dàq seen kër waaye da nga ci gis ñeneen ñoo xam ne fañ leen tëj wala yaasu billah nañ leen def baaxut loolu lépp mën naa am fële moo tax Sëñ Tuubaa ne la fële ci barsàq ñaar dana fa xew mawu ak fooyu mawu mbëttum noor a koy def bu nawet bi jàllee day dàkkum lëm wala mpax mu tëdd fa di xaar nawetu déwén ba mu taw ba gunóor am mu door a génn loolu Sëñ Tuubaa ne na dana am barsàq wala fooyu mooy ku yor lu doyut mel ni cuuj bu for ab gunóor day dummóoyu ñëpp di ko cof ndànk ba mu jeex mu door a dame ji Sëñ Tuubaa nee na ñaar yooyu yëpp am na barsàq kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax am ci nit yàlla yi koo xamante ni nii léeg-léeg xaal da leen di dikkal dañuy jóg di dem mu fanaan ci ay armeel mu fanaanee ci armeel ne ni ci guddi suñu borom wan ko mboolem ñu ne ci armeel yi bu guddee kenn ku ne day génn ci mpaxam toog ci buntu pax ma yorub super nee na am na ñoo xamante ni fi ñu toog ngi leer naññ ba foo dal di jàkkaarloog seen jëmm waaye na mu gis as soxna soo xam ne fi mu nekk dafa lëndëm ba pare tiimut dara mais mu laaj ko ni ko lii lu mu doon mu ni ko man de benn doom bu jigéen la bàyyi àdduna bàyyiloon naa ko takkaay lu bari bi may door a ñëw nag daan na ma ñaanal ci ak njëlbeen waaye da koo mujj bàyyi moo ma indil situation bi ma nekk mu xëyee muy laajte ba gis doom ji wax ko mu defal koy sarax mais mu tëddaat gisaat ko mu def ni ñëpp toog fu leer yorub super di yàpp loxo ma ko génne mu di ko sant ni ko sama doom mi ngi ma tàmbali di ma ñaanal loolu dafa lay xamal rek ni la ña nekk barsàq soxla woon nañ ku leen ñaanal bu baax a baax ndax ñoom seen téereb jëf lem nañ ko ma nga tege mën nañoo ubbiwaat téere ba nag defal leen ci aw yiw su fekkente ni dañoo bàyyi doom yu baax yu leen di ñaanal seen gannaaw wala di leen sàkkal sarax wala ñu gasoon fi ab teen boo xamante ni nit ñaa ngi koy jariñoo wala ab téere bu am njariñ boo xamante ni nit ñaa ngi des di ko jariñoo ñooñu ba léegi yiiw da leen di fekk wala ñu jëmbatoon garab nit ñi di keru ca ker ga wala muy guy meññ ñu di ko jariñoo ñooñu day nañ ba léegi da leen di fekk foofu moo tax jëruñoo sàggan am ci keneen ci nit yàlla yi koo xamante ni ne dafa génn suñu borom wan ko barsàq waaye ñaari jataay la ko wan day ñenn ñi ci taabal lañ toog taabal ji nee na mënta xayma nu taabal ji toll ndax guddaay ku yaatuwaay waaye nee na ñam woo xalaat ci àdduna wu neex mi ngi ci kaw taabal ji am ñu ko wër am ci ñeneen ñoo xam ne ci lëndëmuk timis lañ nekk da nga xam ni ñi ay jëmbi doomu aadama la waaye gisoo seen xaru kanam mënoo leen a xàmme mais mu laaj ñaari jataay yi lu ko waral ñu ne ko ñiy toog ci taabal yi seen bokk yi ñu bàyyi woon àdduna di leen ñaanal ñaan yooyu mooy xéewal yi ñu toog
mu ni ko waaw ñii ci des nag mu ni ko ñii ci des de lañ fi indiwoon ci aw yiw daa jeex te seen bokk yi leen fi indiwoon dañ leen a fàtte moo tax ñu tumuraanke noonu. mu ni ko ñooñu nu ñuy dunde mu ni ko xanaa ni jullit ñuy def léeg-léeg nga ñaanal say bokki jullit li ci des nga ni yéene naa ko jullit ñépp nee na loolu lañ leen di séddale bu jeexee ñu toog di xaaraat. loolu ku ko am war nga bàyyi xel ni war na ma amu dog boo xamante ne ni dama koy jagleel sama laqara bi yi ma am teñ dem ba keroog ma leen di fekk bis bi set danaa leen defal doogum ñaan waaye weer ba weer wu dee si déwén sori na weer wu ne sori na bis bi set war naa mën a nekk ndax lu ñu yittewoo la te Sëñ Tuubaa nee na ñu nekk barsàq bis bi set danañ woote àdduna junni yoon di sàkku ak ñaan ci ñiñ fi bàyyi waaye heureusement ñun duñ ko dégg te sunu jàng daal soriwut loolu tax na gàllankoor gu rëy rëy lay doon suñ diggante ak ñoom. soo defee nag foofii nga xamante ni nii tëraay bu yàgg la saa yu neexee suñ borom la dekki di am muy jóge ci biir pax ya génn taxaw. nit ñi bu ñuy dekki ak rafle la ñuy dekkiwaale solu gi ñu xaw a tàmm ci biñ nekkee àdduna nit ko néew moo tax fi mu toll nii buñ nee rafle la ñuy dekkiwaale kenn ku ci nekk di xalaat personnalité yi kilifa yi ñuy tudde ki léegi nu ñuy def àdduna kenn indaale fu mbubb kenn indaale fu tubéy ak noo fu mën a toll bi nga dikk àdduna indaale woo fi dara kon buñ nee la moom ngay dekkiwaate wër laa yéem wërta doon problème déedéet moo tax suñu borom di bàllee xaadirina ala an nusawiya banaan mooy catu baaraam lii baaraamu sànnikaay bi cat li loolu mooy banaan suñu borom nee na am naa kàttan ci ëllëg bu ma lay dekkal rëddu yi sew yi nekkoon ci sa baaraam yi benn du ci échappé benn du ci réer yépp ay dikkaat te lii li tax suñu borom tudd ko ci la tubaab yi sukkandiku gëstu ko ndax ni mu tuutee ba pare suñu borom bàyyi ko xel ba tudd ko ndekete doomu aadama yépp kenn bokkuliwu ko ak sa morom li adduna bi bari kenn bokkuliwul empreinte yi ak sa borom moo tax buñ ko xasee jël ci carte d'identité wala ñu jël ko ci passeport mënatoo rëcc mënatoo amaat beneen pièce parce que foo dugale dañu xam ne kii diwa loolu ci kiimaani suñu borom yi la bokk yàlla mi man lool nag ne balee xaadirina ala nusawiya banaana la neen la ca des suñ ca àggee nu gën a efficace noonu la koy defee nga gis ni doomu aadama bu jógee ci taxawaay foofu fii ci dekkin taxaw lay def taxawaay bu yàgg nga xam ni nit ñi dañuy palet ci biir bàmmeel yi mel na gàncax guy sax yawma yakunu naasu kal farasil mabsuus nga xam ne dañuy mel ne lëppalab saa yu tawee taw bu jëkk gunóor yooyu yi nga xamante ni kenn xamul fu ñuy jógee nga xam ne dañuy palet suuf booy dox ñuy naaw di dal ci sa kaw nit ñi noonu la ñuy génn ci biir bàmmeel suñu génnee ci biir bàmmeel yi nag la lay yóbbu ci penc ma malaaka yi jiitu doomu aadama topp ci malaaka toppaat ci doomu aadama ne ci digg saa'ixun wa sahiid ñoo lay yóbbu ca taxawaay ba moo tax doomu aadama war a bàyyi xel ci ni yawma izin la mafarra ëllëg boo bëggee dawit doo am foo jëm doo xam fooy teg sa tànk loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax taxawaay boobu dafay yàgg ba nga xam ne danga am ñoo xamante ne ni dañ doon ñaan suñu borom ni ko te nga noo yóbbu sawar ndax moo gën a sedd taxawaay boo xam ne kenn xamagul fan la jëm te it xamagoo luy sa situation alxuraan dana ko misaal fi yawmin miqdaaruhaa 50 alf sana nee na taxawaay ba buñ ko doon màndarga di ko xayma ci at mat na juróom fukki junni at ci ati foofa wa in yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'uddun benn bés ca yàlla junni at la ci sunub lim nga war caa taxaw juróom fukki junni at yoo xam yàlla amul soxla ci kenn nga bàyyi noonu rek ñu taxaw loolu doomu aadama mën na ko bàyyi xel bu baax a baax yooyu yëpp ay taxawaay la soo fa jógee nag ñu door a indi téere yi kenn ku ci nekk am nga sa téere jëf boo xamante ni mi ngi ñu gàcce la boole lekk ñaar ñoo xamante ni sawiwuñ wutiwuñ luñ lekk wutiwuñu dërëm yow dong la ñuy contrôler te doomu aadama bàyyiwu ko xel ma ni doomu aadama li muy def moo ko tey fi mu doon boo doon dugg ci ab néeg ñu bindal la attention
caméra de surveillance booy dugg yar bi ngay duggaale ak tekk gi ngay duggaale ak téye gi ngay téye sa bopp ci ab yar boo bàyyi woon xel ñaari malaaka yi la topp sa dund du désordre waaye bàyyiwuñ xel ñooñu faale wuñ leen amuñu soxla ci ñoom ndax njombe yi ñuy def yëpp ginnaaw bu ñu wéetee lañ koy def te wóor na leen bu fa caméra de surveillance ne woon boo xam ne yaa ngi koy séen doo doxale noonu kon ñàkk a ragal yàlla fi nekk ak ñàkk gëm yàlla ñàkk bàyyi ko xel ak ñàkk jàpp ni li ñuy wax gaa yi koy wax waaye yàlla du ko def moo tax waaye buñ ko gëmee woon noonu danañ bàyyiwaat xel bu baax a baax suñ dund gi waaye da nga gis ni téere booba laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha amut benn fépp woo xam ne dana ko bàyyi ci sa jëf te suñ borom bind ko bu boobaa nag iqra kitaaba kafa bi nafsika al yawma hasiba daña la sa téere ngoogu jàngal ko sa bopp la nga ci jàng lépp yaa ko jëf amut lenn loo ciy sikki sàkk ci ni lii maa ko def suñ borom teg ca nag ni al yawma naxtimu ala afwahim fa tukallimuna bi aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu yaksibun yàlla ni tey moom damay sakk seen gémmiñ yi seen cër yi lay wax lu cër bu ci nekk mooy wax lam doon defal boppam di ko nettali ba jëmm ji mu di leen attaqué ni leen ku leen wax loo ñu ne ko ki wax loo ñëpp yàlla ku mu wax loo nga wax loolu mat naa bàyyi xel te fa nga koy waxee public lay doon boo xamante ni ñi la wër ñëpp ni la sa ndey ak sa bàyyi xamee noonu lañ la xamee loolu googu gàcce na comme doyul gàcce amoo gàcce te yooyu nit da koy sóoraale mooy tax nit di poñe boppam mooy tax nit di jéng boppam mooy tax nit wutal boppam laa bi service ba fi muy teg tànkam moo di ko xam su fekkee loolu amul rek jafe-jafe dana am su loolu amee li ci des mooy jëf yi fay suñ borom tudd ay balance kon dana peese foofa loo fa góorgóorlu lu dul balance yu diis amu fa njariñ sa jëf yépp danañ ko peese la ca baax danañ ko ber la ca doonub safaan danañ ko ber Sëñ Tuubaa teg ci ne da nga ci gis koo xamante ni jëfam ju baax buñ ko juuroon bu doon angaaru gerte dana laal asamaan waaye da caa teg lu doy waar nee na dana ko fayee bor di ko fayee bor bu doon angaar danañ lay fa angaar ba ne woon te ay borom du mat te bor yi weesuwul jëw fen rambaaj yàq ab diggante lekk yëfi jàmbur te bañ teg ko ci ay jaaxaan tappale wuruj yooyu yi nga xamante ni nit ñi defuñu ko muy dara bu ñuy bëgg a bàkkaar sax na astaxfurlaat ma sànni ci kàddu yàlla na ko yàlla jéggal waaye nangam ak nangam yàlla du la ko jéggal ndax yaa ko tey jëw moom defe nañ ne du garawut defe nañ ne du dara te fanweeri njaalo ak juróom benn moo gën a woyof benn jëw waaye fi mu doon nii borom tubay jéeg borom kumba seeg moom mu gàttaayam beeg moom nangam ak nangam yooyu yëpp nga defe ni garawut garaaw na fañ koy lijjantee da nga fa àggagut waaye buñ fa àggee nga xam ne garaaw na te yàlla dana ko lijjanti te foofu fayu xaalis amu fa sa jëf yu yiw yu baax yi moom la ñuy jël faye ko ñoo ñi nga xamante ni da nga leen a tooñ te mënuñoo muñ soo demee ba desee te lu baax nag léegi ñoom seen yu bon yooyee la ñuy jël jox la ko te ku bari la lu bon dem ca safaan ba moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax moo tax Sëñ Tuubaa waxoon sëñ Masamba Diop Sam ni ko bu leen lakk seen dàgg bu leen ko wala yar sëñ Masamba Diop ni ko luy lakk sa dàgg mu ne ko lakk sa dàgg mooy jëw ab yéefar boo jëwee ku gëmul yàlla jël nañ sa lu baax jox ko ndax moom amul lu baax moom lu bon la am waaye sa lu baax la ñuy jël jox ko mu ne ko wala yaan sa dàgg mu ne ko jëw ab jullit saa yooyu jëwee ab jullit jël nañ sa lu baax jox kee moo ab safaanam la ñuy jël jox waaye boo jëwee ab jullit moom sa lu baax la ñuy jël fayee ko jëw boobu moo tax mun leen noonu bu leen ko lakk sëñ Masamba Diop Sam ne ko jëw kon noonu la bone Sëñ Tuubaa ne ko mosal jàkkaarloo ko ba mosee jàkkaarloo ko da nga xam ne jëw baaxul yooyu yëpp ay diggante la yoo xamante ni nii jataay la yu ñu àggugut ci suñ kanam la ne te wallahi alazim danañ ci àgg bu ci àggee da nga xam ne lépp dëgg la suñ borom la muy jëkk a def mooy lijjanti xar yi ak bëy yi xar mi amoon i béjjën te dañ mi amuti béjjën moom la suñ borom di jëkk a lijjanti saxal ke ay béjjën ni ko fayul ndax yàlla day buur bu maanu boo xam ne dafa xaraamal tooñ ci jëmmam xaraamal ko suñ diggante te nun bàyyiwuñ ko xel ndegam ñooñu lay lijjanti nag ba pare door a jublu ci doomu aadama yi bu boobaa danañ xam ne te kulluhum yow aati yawmal qiyaamati farda suñ tubaab suñ borom nee na kenn ku nekk ci yéen danaa wéet ak yow ba nga jàpp ne yow képp la bindoon ci ab jaam moo tax ma ni bari waayu nit ñi bu mu nu nax yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax boo defee nag
bu ñu fayontee ba pare nag jéggi siraat door am te siraat boroom xam-xam yi niñ ko waxee ci kaw sawara lañ ko lal ab pont la rek boo xamante ni mën naa yaatu ci yow mën naa sew waaye boroom xam-xam bi ñu koy misaal dañuy gennu fas buum yooyu ci nekk genn buum gi noonu la siraat sewe te diggante timis ak gee nga koy jéggi ci ak lëndëm lay doon diggante timis ak gee moom day gën a lëndëm day gën a ñuul te ne daa gaaw a dëgg ni wëttéen rattaxe ne laalo ñawe ne ak lañ set boole ko day battar ñu ko ne jàmm te danga ko jéggi. Sëñ Tuubaa am na fu mu bind di wax suñu borom ne ko na nga jàpp ndal na nga yombal sama jéggi man waaye léeg-léeg nga dégg ci bokk yi ñu naan siraat dajj nañ ko ko baax na ban àgg ci muñ ci àggee nga xam ba xam dajj nañ ko wala waaw léeg-léeg sax da ngay dégg jàngkat yi këccit yi di ko def ci seeni lab yi ak ñu jéggi siraat waaye yooyu yëpp ay caaxaan la dara wéru ci. in minkum illa waariduha la suñu borom wax amul ci yéen ko dul jéggi yéen nag mën naa woote da nga gis koo xam ne aw jégginam daa gaaw ba nga xamante ne ni day laaj suñu borom ni ko ndax siraat dañ koo bàyyi fekk dafa gaaw am koo xam ne day mel ni fasu naaru góor bu dagg ni muy gaawee am koo xam ne day mel ni ak melax am koo xamante ni ni dafay gaaw ba jéggi dayo ni xafe nu bët am ci koo xam ne day mel ni ku yor am mbaam am koo xamante ne ni day mel ni ku yor lampe boo xamante ni batterie ba daa jeex nga xam ne pile bi day xuuy li koy niital ci baaraamu dëyam bi lay nekk bu nee xay mu avancé bu nee kamaj mu ni tekk waaye daal ci ak gëm yàlla lañ koy weddee lañ koy jéggee gëm yàlla kemte laay sa fooraayu gëm yàlla nu mu demee noonu la sa jéggi siraat demel am ñoo xam ne siraat da leen di xupp ni leen gaaw leen jéggi seen leer gaa ngi fay sama sawara si ndax ni ñu gëmee yàlla loolu nag ku jàpp ne ay caaxaan la foofa nag ngay amee ñaari groupe bii jëm àjjana bii jëm sawara bu ko defee nag góor yàlla gu man dara ca xaaj boobee ñu ni ca ñoo jëm sawara foofu nga koy feeñale waaye ñee nga xamante ni seen gannaaw ba ndëng moom àjjana lañ jëm ñooñu soxlaatul sax ku leen xam ndax seen mbir leer na moo tax Sëñ Tuubaa képp ku mos a xàqataay ci këram bu ko déggee nee na awaay ndaw sàmba mbette dañ ñëwoon démb la woon siraat jàpp nañu démb la woon siraat rek la nit sañaree ba xàqataay léeg-léeg nga gis ko caddi ba fëggalee tànkam nga xam ni kii dof piir la xamul sax lu xew loolu doomu aadama sañu ko loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax bokk yooyu ay taxawaay la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel moo tax bu ëllëgee góor yàlla yi foofu la ñu rawante fii lañ doon fàggoon ak luy tax bu ëllëgee ñu mën ko da ngay dégg ci raay sëñ bi alayhi salaam di la wax ne la Seydina Ousmane bu ëllëgee juróom-ñaar fukki junni dana leen jële ca ña waroon a dem sawara yóbbu leen àjjana suñu borom may na ko capital ba moo tax ngay dégg Sëñ Abdu Lahat ni bu ëllëgee nag loola ku ko mënalul Sëñ Tuubaa féete woo ko fenn kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee mën nañu wàcc foofu suñu kàddu ndax waxtu wi dafa xaw a xat te am na ci ñeneen ñu ci am wàll yàlla noonu suñu borom boole dimbali te gàttandu na saxal nu ci ak jub te dox suñu digg ak saytaane te nargan nu ci jaamu yàlla ba dara bañ noo fàbbi lépp lu nar a dox suñu diggante ak jaamu yàlla yàlla na suñu borom dox suñu diggante ak loola yàlla na yàlla nangu jëf ji te gërëm ko nañu ko sàmmal ba du yàqu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.